dañu né patte ay at nga fokk né dañu la faté 2000 ba 2009 ren lañ koy atté fébaru mak feub di metti fo laal di gatché bul sax S 2012 xam nga dañ lay waccé dañu né patte ay at nga fokk né dañu la faté 2000 ba 2009 ren lañ koy atté fébaru mak feub di metti fo laal di gatché bul sax S 2012 xam nga dañ lay waccé muru faf ko fariñ changement bi gisuma fi ndariñ xol yey gëna ñuul li kariñ lo am kepp ko ci sëriñ ngir am visa xotéku wal ginaaw de ko père lay dajéku laal ropalan ginaaw way sa sayal suñu suba la nguur gi télé tubab yi wara lap yi ci gal yi sap yi ci sal yi élève étudiant fonctionnaire ñepp ngi grève tout va mal dara doxatu fi jot lañu trêve waxtu waxa jot duñu na ciel nga ñuy not fallu wuñu sey ma not yak sey digé ci bot xalat politicien yi galas bi gëna di sey dul rek pour am place way jamais ligé batay courant gi coupé batay mbalet geng fi jalu batay askan geng yonu loxo du yuxu walu febeur taw faju ligay taw fayeku dundigi aju niveau de vie bi bayeku catastrophe sur catastrophe mujjé jur ay grève prof xoj bak bi poignard de mayonu fak bi éducation gi joy santé waxi nopi geutu askan geng toy batay gisuma ndere ñu soppi gamuma idi gamuma lay waxuma la kenen xawma sakuma wara andal yow ndax fenni nen gorgi gorsi gorsi gorgi dañu bëgg nelawal xar mburumi tiw ci beur bi sip nañu dil bi ya ko tay duñu ay bép buñuy gadd pik ak pel du jubali palais bu mu la bét deug lañuy diri tak firi kat miri match dik dikuñu dik bir 100 mètres taxul ñu ne mik nak té ñu ne patte ay at nga fokk ne dañu la faté 2000 ba 2009 ren lañ koy atté fébaru mak fepp di metti fo laal di gatché bul sax S 2012 xam nga dañ lay waccé té ñu ne patte ay at nga fokk ne dañu la faté 2000 ba 2009 ren lañ koy atté fébaru mak fepp di metti fo laal di gatché bul sax S 2012 xam nga dañ lay waccé camarade Karim ak yott amatul fikki saka yow ni gor ge ko bot tunguru senghor di xali yoni sentu doni alla boni satyo yu boni su suba la nguru wad pad waral system bi jatt rew mi wow ni kaddu fuñu jëm ñongi dé xolal ak seni kol ak post ci fess ñongi né wota démocratie bëgg téwé ci monarchie sen nañu démarche yi dotu ñu yëm ci marché yi dé classe bu kat béli bu ko jéré ñu fessel déli ndongu système bi lañuy léli def lañ ko sen bir xali sen bir xali ñu ne patte ay at nga fokk ne dañu la faté 2000 ba 2009 ren lañ koy atté fébaru mak fepp di metti fo laal di gatché bul sax S 2012 xam nga dañ lay waccé dañu ne patte ay at nga fokk ne dañu la faté 2000 ba 2009 ren lañ koy atté fébaru mak fepp di metti fo laal di gatché bul sax S 2012 xam nga dañ lay waccé kour pañe ngi naw ci bir assemblée bi bour ak tagam seug di ceukato suñu blé bi yok tundu yok courant sacc film télé bi waxto jot ñu taxaw laaj gor gi ciabi palé bi ci famille lañ ñu jëmé tay la suñu démé waral tay timé salté gi di nañ ko tamé jëgi waxté jëf la gal sen sa yëf la kaddu nguur gi bluff la day lim ñu yandu reuf la ne patte ay at nga fokk ne dañu la faté 2000 ba 2009 ren lañ koy atté fébaru mak fepp di metti fo laal di gatché bul sax S 2012 xam nga dañ lay waccé.